demay dem Fuuta jëli suñu kar yi des foofu pour ñoo jaay ko dem bëgg nga ñëw fanaanal ma si place bi garder ko nekk gardien nuit. su ma la gardelee xar yi rek nga lebal ma benn ah. waaw waaye indaaleel jaasi de booy ñëw indaaleel jaasi de sooy garder kar yi foog nga yor gànnaay koñ bi wóorul daa bëri booy jubul. T'inquiète pas Poulo, je suis un ancien combattant et j'ai toujours mon maqdoom dinaa ko indaale inshallah. waa baax na maa ngi ñëw dem tey si ngoon 5 heures ñëwal sama place naa la kaar balaa maa dem jox la war kaa suukar bu bëri nga naan foofu ndax doo nelaw. waa ala Souloukhou yow lan mooy si problème. tabel nga ma fii yëpp dib saak maa ngi toog fii bàyyi su te war a dem toog fii dil kaar. Désolé Poulo, dama jël sama maqdoom bay génn rek fàtte ni indaale ma torse quoi moom laa delluwaatoon doon ko jëli moo tax ma tardé. waa baax na kar yaa ngi nii garde leen bu baax na dëkk ba laa jëm dëkk ba. Ok Poulo. soo tëddee nelawal. tes moutons sont entre de bonnes mains. ils sont entre les mains du plus grand ancien combattant du Sénégal. waa ok ancien combattant matricule 12 13 14 15 maa ngi dem ba suba. ok Poulo. xaalis sax nee na moo ngi ñëw wéttali ma. kon sa doomu ndey kaali day ñëwaal kon de si kel daal na di ngeen garde. waaw nee na moo ngi ñëw de. ok yéeyi suba à demain. ok à plus tard Poulo. borom nag ak meew yi. Lagi Souloukhou. Xaali mon ami. mais Xaali yow foo nekkoon. ba mu ba léegi yaa ngi war a ñëw wéttali ma nga nekk si mbedd mi rek di taxawaalu. Lagi Souloukhou. dama doon lijjanti xar. amaguma xar Tabaski. ah bon kon Xaali yow amagoo xaru Tabaski. amaguma de. Xaali mon ami ne t'inquiète pas. Poulo bu ñëwee suba dinaa ko wax mag yow ñoo fanaanoo garder. comme ça mu joxaale la benn xar. Lagi Souloukhou. defal la lu. assez combattant. matricule 259. FD 32. Lagi Souloukhou xaali ana xayi. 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 Lagi Souloukhou ana xayi. Lagi Souloukhou ana xayi. un dîner. génn leen seen baay Souloukhou jommi na. sortez un dîner avec 4 pattes. mooy sama ndeyooy. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de. ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii ba da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Souloukhou. yow Tiaya Souloukhou nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.